asalaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 Sadio Mané l'international sénégalais moom nag kayiti xibaar yi biral nañu ne li nga xamante ni mooy maillot bi ñu floqué turam moo ëpp li ñuy jaay foofu la ca Allemagne mu nekk loo xam ne nag kenn ci ñoom moo ko daal di confirmer ki nga xam ne moom la ñuy wax Jean-Christian Dreesen nekk membre ci conseil d'administration foofu la ca Bayern Munich moom moo daal di confirmer loolu le nee na maillot bi nga xam ne moom la ñu floqué Sadio Mané moo nekk maillot bi ëpp li ñuy jot comme ay demande voilà maanaam moo gën a jar daal ci maillot yi nga xam ne ñu ngi koy jaay jamono bi nag mu ne loolu nekk loo xam ne ñoom mbégte la leen jox mbégte bu rëy sax ndax day wane na rek ñoom juumuñu te indi bi nga xam ne indi nañ ko kii di Sadio Mané ndax day wane na ñoom star mondial la ñu indi foofu la ca Munich kon loolu nag nee na mbégte la ci ñoom nga yaakaar naa ne mbégte la ci képp koo xam ne doomu Sénégal nga wala ngay safoo Sadio Mané mi nga xam ne comme ni mu ko waxee maillot mu ëpp ci maillot yi ñuy jaay foofu la ca Allemagne ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia moom daal dinañu koy dégg nga maam présenté foofu la ca Italie gannaaw bi mu amalee visite médicale am ba lépp jaar na ci yoon signé na benn at gannaaw boo xam ne dañ koo able mu ànd ak nag option d'achat bu saison bi jeexee ñii di waa Salernitana mën nañu ko jënd ci njëg gu toll ci 12 millions d'euros abal nañ leen ko nag présenté nañ ko numéro 29 lay sol voilà war a jouer ci côté ki nga xamante ne mooy kii di Franck Ribéry ki nga xamante ne mooy Mamadou Loum Ndiaye moom itam mu ngi commencé toj fële ca championship bu Angleterre ñaari match la ci yóbbu waaye fi mu ne nii ràññee nañu ko lool ndax kat moom moo nekk homme du match ci match boo xam ne ñoom joué woon nañu ko ñoom Reading seen digganteeg Blackburn ñoom ñu dóor 3-0 ñetti bal ci dara kii di Loum Ndiaye nekk homme du match ci li nga xamante ne mooy match boobule loolu nag nekk lu am solo li nga xamante ne mooy championship bu Angleterre ni mu méttee kii di Loum Ndiaye dafa agsi rek tàmbalee toj. voilà ba war a mën a nekk homme du match ci ñaareelu jongante goo xam ne mu ngi ko joué ak Reading loolu nekk loo xam ne am na solo lool. Gana Gueye ak André Herrera nekk ñaari joueurs Paris Saint-Germain yoo xam ne dañ leen di pousse ngir ñu dem jamono bi nag mu nekk loo xam ne ñoom ñaar kenn ci ñoom demagul te it am nañu accord ak club yi ñu jëm bu dee ki nga xamante ne mooy André Herrera kay di xibaar dañoo biraloo ne am na déggoo digganteem ak Athletic Bilbao Gana Gueye am déggoo digganteem ak Everton waaye nag amagul kenn ci ñoom koo xam ne transfert am officiel na nee nañu li nga xam ne moom la ñuy xaar du dara lu dul maanaam xaar ñi di Paris Saint-Germain dal di leen dàmp ngir ñu dem xam ku nekk ñoom dese nga contrat Gana Gueye dese na benn atu contrat léegi nag Paris nañu ko jox li mu dese ci xaalis rek mu dal di dem yoonam su ko defee mu dem signé ji ak Everton ndax kat ñoom dafa nekk mbir moo xam ne faw ñu wàññi seen i salaire ngir war a mën a signé ci club yooyu ñu jëm ndax li nga xam ne moom la leen Paris doon fay club yi nga xam ne fa lañ leen dax ngir ñu jëm fa ñoo ñëpp mënuñ leen koy fay faw ñu wàññi seen i salaire moo taxit ñoom li nga xam ne moom lañ fi dese kës weccet kës néew muy atu contrat la mu duñu ko fi bàyyi waaye dañuy xaar Paris dal di leen koy jox su ko defee ñu dal di dem seen yoon loolu mooy li nga xam ne mooy xaar moom la ñuy xaar fi mu ne nii ci mbir moomulee voilà gannaaw loolu nag ki nga xamante ne moom la ñuy wax Justin Kluivert mu nekk doomi Patrick Kluivert wala boog Kluivert comme ni ngeen ko xamee moom jamono bi ñoom Justin Kluivert di footballé fële ci AS Roma kay di xibaar dañoo biral ne moom nag dafa dal di déggoo digganteem ak kii ñii di waa Flamme voilà moom Justin Kluivert dina dem foofu la ci Flamme comme ni ko kay di xibaar bi la déggoo am na ci li nga xamante ne mooy diggante joueur bi ci boppam ak club boobule mu des ci diggante dégg nga maam Flamme ak ñi di waa AS Roma te waxtaan baa ngi wéy bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar yi kii mën na ñëw foofu la ci English Premier League bi ndax yéen a ngi imaginer gis trio bii nii waa ci championnat bu Angleterre ci équipe bi de Manchester nga am Casemiro comme 6 di joué loo ki nga xamante ne mooy Bernardo Silva ak Christian Eriksen loolu de yaakaar naa ne trio lay doon boo xamante ni safara lay doon bu dee ñii di Manchester United seen place sotti na lii nag moom mooy li nga xam ne moom la ñu togg ci jamono bi ngir fexe jot kii di Casemiro voilà bu ngeen xoolee nag lii nag mbir la moo xam ne kii ay këyiti xibaar yu bari ci Angleterre fi mu ne nii ñoo ngi koy jàngat voilà lii nag ñoom ñoo ko dal di grip def ko ni bu fekkante ne seen i pexe sotti na lii la ñu bëgg a liggéey ci li nga xamante ne mooy championnat bi ñoom waa Manchester mu nekk nag loo xam ne dina am solo lool pour ñoom ki nga xamante ne mooy Naby Keita moom këyiti xibaar dañoo biral de fi mu ne nii moom bëggula des foofu la ca Liverpool bu fekkente ne situation bi changé wul Sky Sport dafa dal di xam ne kii di Naby Keita daa bëgg a dem dafa bëgg a dem ndax temps de jeu bi nga xam ne daal moom lañ koy jox daal daf ko xeeb daal bëgg na daal jouer lu bari moo tax daal nee nañu bu fekkante ne changement amul moom bëgg na génn club boobule dem feneen balaa marché transfert bii di tëj comme ni ko kayiti xibaar bii di Sky Sport dal di indee tënk la woon ci xibaar gars yi continuer leen di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel